mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. ñu tàmbalee kayitu xibaar ak tournoi IFOA A-U20 ci wàllum jigéen ñi Sénégal mooy dalal joŋante yooyu kon tàmbalee nañ ko nag foofee ci stade Lat Dior kon suñ gaynde jigéen ñi kat ñoom kat voilà nag très belle entrée en matière lañ def ñu daan kat Gambie suñu dëkkandoo yooyee ñaari bal ci dara comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi et que kon les filles de Mbayang Thiam ñoom ñooy première seen poule ginnaaw gi kat Mali ak Guinée Bissau ba ñu témboo benn bal ci benn. et que suñu yeneen di gaynde yi nga xam ne mooy U15 yi ci wàllum góor yi ñoom nag ñu ngi foofee ci Afrique du Sud bien précisément foofee ci Zanzibar comme ni ko fédération fësalee seen ay xibaar dañ fa war a amal nag le championnat d'Afrique ci wàllum football scolaire ak compétition boobee ñu ndar ko tàmbali sa 21 bii moo war a jeex 24 mai. et que ñoom ñu ngi ci groupe A bi ñu bokkal ak Ouganda Tanzanie ak pays hôte boobee di Afrique du Sud. ñu utali foofu ci Arabie Saoudite li gën a fës ci seen ay xibaar kii nga xam ne mooy Karim Benzema nag balaa buñ mayul nag dina quitté club boobee di Al Ittihad bi nga xam ne jàpp leen nag ba mu fay ñëw ñu bëri amoon nañ yaakaar lool ci moom ñu dalaloon ko dalal bu mucc ayib waaye nag à l'issue de cette saison nag am na jafe-jafe clubam boobee et que ñu ngi fësal contrat mi ngi war a dem ba 2026 buñ mayul kat rupture de contrat ñu dakkal ko ñaari pàcc yëpp ku nekk xooli faneen. buñ mayul kat loole lañ dara jublu Gattuso nag ginnaaw gi kat ba mu amee expérience yenn ci ay club du ci man ni et que sax mën nañu wax Milan la tàmbalee carrière am mu utali Napoli gàddu fa Coppa Italia dem Valence et que Marseille la dali waaye nag moom fu mu jaar nag du fa yàgg dara ndax moom voilà c'est un homme bi nga xam ne ay idéem la yor et que da koy defaan jàpp leen bu baax nañ ñu ngi fësal benn club foofee ci Arabie Saoudite muy doxal ci Saudi Pro League bi pour bien préciser muy Al Tawun ñoom nag buñ soxandikoo ci RMC Sport bëgg nañ lool dalal entraîneur italien boobee mu ñëw nag seen banc mu yor leen pour la saison prochaine. Baye Gattuso ak waa Al Tawun seen bëgg-bëgg boobee addu ci kii nga xam ne mooy Angel Di Maria club benn mooy Besiktas nag ñu ngi xuus ci waxtaan bu ko defee ñu mën ko dalal foofee ca Turquie ginnaaw gi bu quitté foofee ca Benfica pour rappel mi ngi foofee di doxal waaye contrat bi fa xaatim nag bëriwul lool et que jàpp leen moom nag amoon na yéene nag delluwaat foofee ci Argentine bu dara dul dara club bi nga xam ne lépp fa la tàmbalee muy Rosario Central bëggoon na fa dem nag waaye ay narcotrafiquants ñoo ko menacé xupp boobee nag mooy tax mënul doxal ci clubam boobee bi nga xam ne ñoo ko formé kon club bi nga xam ne moom mooy Besiktas bi soxandikoo ci seen baatu président moom nag mi ngi ciy xuus bu baax boo ko defee kat ñu mën a amal déggoo ak doomu argentin boobee dañuy bàyyi Di Maria addu ci kii nga xam ne moom mooy Kingsley Coman xam ngeen ne saison bi li ko gàllankoor ay blessures bëri na ci lor waaye nag moom à l'entraînement dafa amee waat gaañu waaye nag buy soxnikoo ci parisien plus de peur que de mal comme ni ngay wax ci kàllaama tubaab kon moom nag dina ñëwaat ci entraînement yi comme ni nga benn coup donguloon waaye nag sedd na ci diggante bi kon Bild moo fësal xibaar boobee moom mi ngam ñu koy xaar ci Europe bi ndax Didier Deschamps wóolu na ko dañuy desandi nag wala boog ñu utali foofu ci France Lille dañoo bëgg jënd kookee di Ethan Mbappé bi nga xam ne jàpp leen bu baax ginnaaw gi frère am di Kylian ba mu quitté Paris moom mi ngi ci ay tànk nag topp ko waaye nag dafay desandi ci France ndax jàpp leen que le parisien boobee dañoo ne ci mbébét wala boog benn seen ay mbébét ñu raxasane seen équipe boobee ak moom bokk na ci joueurs yi nga xam ne contrat bu jeexee kenn du ko renouveler et que ci saison bi li mu doxal bëriwul dara ndax 3 matchs la doxal ci Ligue 1 bi et que 2 en Coupe de France comme ni ñu ko fësalee et que jàpp leen bu baax nag Lille bu ñu soxandikoo ci Foot Mercato bëgg nañ lool le jeune frère de Kylian Mbappé bi nga xam am na fukki at ak juróom-ñaar Aubameyang mi ngi rassuré supporter Marseille yi nekkat moom kiitewul fenn dafay desandi indi ndimbal ci club boobee ndax naam Khalifa ñu li ngeen mooy compétition européenne yi waaye bëgg na fa desandi nag pour la saison prochaine loolee mën a antu ek moom loo ko mën a waxal mooy que dafay lakk ci ak yi ndax am na 30 bi amal 11 passes décisives ci 51 matchs yi mu doxal en toute compétition confondue waaye gabonais boobee contrat am nag mi ngi dem ba 2026. ñu desandi ca France ndax coow judd na fa ginnaaw gi 4 jours malien bi nga xam ne dafa lank ba tëdd ci suuf ne du promouvoir benn yoon loolee muy lutte contre l'homophobie ci wàllum LGBT mooy que logo arc-en-ciel booba ñu def seen maillot kon ñi ngi fësal jour monégasque bi nga xam ne mooy Mohamed Camara bañ doon amal photo boobee sax jour yëpp dajaloo naan dañuy indi jàppale ci wàllum góor jigéen yooyu yi nga xam ne
amaluñu benn njariñ kat doomu adama du lu yàq xeet dong lañ fi nekk jàpp leen bu baax moom mu bañ ba tëdd ci suuf ne kat du leen promouvoiral et que conseil ministre des sports nag nee na kat nañ jël ay daan yu diis teg ko moom moomee di nday mbi ji et que waruñoo yem foofee aussi nañ jël ay daan teg clubam boobee di Monaco. ñu bàyyi France utali foofee ci Angleterre li gën a fa seen xibaar ki nga xam ne mooy Mo Salah mu ne xam na ne kat saison li nga xam ne mooy tax ñu ne kat def nga lu mucc ay mooy nga jël raaya loolee antul nag ba tax nag dinañ def le tout pour defal ko fansi yi saison bi nga xam ne moom lañuy dugg nag ñu jéem luñ man ci amal raay comme ni leen ko tàmmee di gis ek buñ soxlikoo ci Daily Star supporter Liverpool yi mere nañ lool kookee di Darwin Núñez ndax bañ doon rendre hommage kookee di Jurgen Klopp ñëpp di tàccu moom kat mën naa ne tàccoom demel woon noonu xam ngeen ne moom supprimé woon na ay forum ci Instagram ginnaaw gi kat bañ ko doon yàq lu ma ne kette mais yéen ci ay supporter di ki critiquer jàpp leen bu baax xam naa peut-être loolee moo ko merloo ek sax moom bi nga xam ne Jurgen Klopp moo ko indi foofee ginnaaw gi ba mu defee jaloore ca Benfica rawatina ci Europa League bi am daje nañ mu def leen lu yéeme lool comme niñ ko fasalee jàpp leen ci la ko Jurgen Klopp indee ci club bi waaye nag ginnaaw gi ma fa ñëwee ci en cours de saison mën naa ne seen diggante rataxatul ba tax nag kat bañ ko doon rendre hommage ñëpp di tàccu moom kat voilà nag bokkul woon ca ña nga xam ne ñu ngi tàcc comme ni ngeen gisee ci image yi et que ñu ngi fësal kat ne moom mi en tant que attaquant ci 54 matchs yi mu doxal yëpp 18 fois la dugal xam ngeen ne loolee néew na kon mooy tax kat yenn ci ay supporters doon nañ dal ci kawam bu baax a baax ñu desandi ci Liverpool comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano Liverpool ko officialisé nañ ñëw kooke di Arne Slot bi nga xam ne dina jël fonction nag ce 1er juin jàpp leen bu baax moom xaatim na nag benn contrat bu ñetteel avec les Reds comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi. ginnaaw gi ñëw boobee Liverpool mi ngi ne si pexe xool ba xam lan mooy doon seen projet ci ay joueurs yam bëgg nañ recruter bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi nag bëgg nañ lool. Suédois benn mi ngi wane boppam wala bëgg wane na boppam ca Celtic moom meen mooy Gyökeres Liverpool bëgg na ko indi mu dooleel seen attaque boobee et que bëgguñ jëm foofee kii nga xam ne mooy Kob Mainers bi nga xam ne jàpp leen bu baax benn mi jële terrain bu xarañ la ci li muy amal mi ngi doxal nag foofee ci Atalanta de Bergame bi nga xam ne war nañ doxal ci li nga xam ne mooy final bu Europa League bi contre Bayer Leverkusen et que bëggu ñoo yam foofee aussi bëgg nañ lool ki nga mooy Federico Chiesa bu ñu soxandikoo ci Team Talk jàpp leen bu baax Reds yi nag bu leen ñoree dëgg nag dinañ teg koppar yi nga xam ne Juventus moom lay sàkku ndax loolee mooy bon sortie am ndax jàpp leen Juventus mi ngi woon ci waxtaan ak moom moomee di doomu italien bi waaye déggoo ci ay kàddu jàpp leen contrat dafa war a jeex juin 2025 waaye loolee di clause am nag ñu ngi koy xayma ci 60 millions d'euros. Man City Newcastle ñi ngi diirante mbagg pour signer portugais bi yan mooy Pedro Neto Telegraph moo fasal xibaar bi mu nekkat Wolverhampton di club am mi ngi sàkku ku ko bëgg di nga fay 60 millions d'euros et que ñu ñëwaat ca Man City kookee di Pep Guardiola nag mu ne demu Jurgen Klopp nag bara nag lu ko touché lool la ndax benn entraîneur bi nga xam ne voilà da koy permettre mu hausser son niveau ndax voilà concurrence bi nga xam ne doxoon na seen diggante da lay permettre voilà nga surpassé wu et que voilà nag voilà ñoom ñaar seen rivalité mën naa ne muccoon na ayib lool. William Saliba moom mooy défenseur bi nga xam ne moom ci taarixu Premier League wala boog foofee ci Arsenal mu joué toutes les minutes et que manqué ci benn ci li nga mooy English Premier League bi ci saison bi et que Arsenal la ñuy desandi kookee di David Raya mu ne vraiment nag safoo na lool club boobee di Arsenal ba tax na bëgg na fa desandi la saison prochaine benn rêve la woon pour moom nag mu doon réalité et que nag loolee buñ bëggee mu antu nag faw Arsenal teg ci table bi 27 millions de livres sterling fay ko fa Brentford bu ko defee mu mën fa desandi comme loolee lañ xaatim. léegi lépp yem na kii nga xam ne mooy Lopetegui moom kat dina doon entraîneur bu West Ham comme ni nga ko fasalee bu ko defee mu mën a wéyle liggéey bi et que ki nga xam ne mooy Rodri mu ne Arsenal def na saison bu incroyable bu kenn doon natable waaye la différence ak ñoom li utale ak Man City mooy wàllum mental ndax ñoom kat bañ ñëwee war a jouer war leen dóor ñoom dañoo ñëw di défendre ak Moïse Caicedo mu ne jàpp na ne bu baax nag rëcciwul benn yoon li mu signé foofee ci Chelsea ndax bokk na ci club yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci monde bi. et que moom jàpp na ne sa saison bu ren bi bu déwén moo koy gën a baax ndax quoi qu'on dise balaa qualifié nañ jonte yu européen yi et que ñu ngi fësal kat Chelsea bëgg nañ lool benn portier ci noonu kat ñu ngi bàyyi kat kii nga xam mooy Gregor Kobel mi ngi doxal ca Dortmund kon portier suisse boobee pour rappel nag mi ngi am contrat ak waa Dortmund ba 2028 et que ci saison bi ci 41 match yi mu amal
am na 14 clean sheet mooy que doxal na 14 fois ci ay match kenn mënu koo dugal et que kon moom am na 5 sélections sax avec waa Suisse et que ñi ngi fësal offre bu 45 millions d'euros kat la club londonien boobee di waajal. que bëgg ñoo yem foofee bu ñu soxandikoo ci fii jeexees ñi ngi préparé benn offre bu 80 millions d'euros teg ko ci table fay ko waa Barça bu ko defee kat ñu mën a recruter kooke di Frenkie de Jong bi am contrat mi ngi dem pour rappel ba juin 2026. foofee ci Espagne ki nga mooy Iñaki Williams attaquant ghanéen boobee voilà mi ngi dox ci Atlético Club moom lañ tabb ne kat mooy meilleur joueur africain bi nga mi ngi dox ci Liga ci saison bi. stade bu taaru bi ngeen di gis nii voilà doon nañu fësal ne mën nañ ko inauguré décembre mooy Camp Nou sportif yi waaye nag buñ mayul kat liggéey yooyee voilà nag dina am retard tuuti ñor ndar ko war a inauguré bu ñu soxnikoo ci relevo mars 2025. et que xibaar bi na xaw na xoromu ndax ki nga xam ne mooy Laporta am na mbébét dàqulu kookee di Xavi waaye xam ngeen ne Barça dañoo nekk ci ay jafe-jafe kon amuñu koppar yi war bés bu ñu ko dàqee mën ko fay Xavi ndax bu fekkee contrat bu jeexul lépp loo ko desal ci ay xaalis di nga ko fay kon voilà par force majeure buñ mayul dana nga bàyyi mu wéyale. Arda Güler doomu Turki bi nga mi ngi wane boppam jàpp leen bu baax moom mi ngi jaajëfal di ndokkale bu baax kookee di Carlo Ancelotti bi nga xam ne daan na ko conseillé et que voilà nag lim ko daan wax mooy que voilà del patiente bul yàkkamti benn yoon continuer di liggéey et que voilà tourneur viendra et que bañ ko dugalee wane na boppam. bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano déggoo léegi mu am ci Real de Madrid ak doomu espagnol benn mooy Lucas Vázquez bu ko defee mu mën a wéyal ak ñoom kookee di Luka Modric jàpp leen bu baax ñi ngi fësal voilà nag moom nag benn yéene dong la am mooy mu dese ci Real de Madrid wàllum salaire wàllum koppar sax mënu leen boole ba tax na kat dinañ ama réunion ci ñaari pàcc yi. ginnaaw gi kat ki nga mooy Thomas Tuchel dafay quitté Bayern waaye nag dinañ ko jox ay mbaqus yam dina ko yóbbaale loolee lañ xaatim lu mat 10 millions d'euros. loolee lañ naan indemnité de départ bu ñu soxandikoo ci Petit Goal ek nag kayitu xibaar yaa ngi fësal lu ci mel ni Fabrizio Romano Bayern bëgg na ko wuutu ginnaaw gi juróom-ñaari course moom leen gàntale léegi nag voilà dañuy tëbb ci suuf ek jàpp leen kii mooy Vincent Kompany naam rek la gën nañ leen de ci lii nga xam ne mooy championship bi ak club boobee di Burnley bokk na ci candidat yi nga xam ne mën nañ utu Thomas Tuchel ek du moom dong kookee ku ñaan Frank Thomas ñi ngi fësal moom ma nga ca Brentford aussi Bayern jot naa amal dajeek moom rien que mu ñëw foofee ci Bundesliga quitté ci Angleterre. Bayern bëgg nañ ko su waaye aussi seen équipe bëgg nañ ko mën a may doole bu baax ginnaaw gi kookee di Choupo-Moting ma fa quitté bëgg nañ ko utu nag ek ci noonu nag dirigeant bala wala boog dirigeant bavarois yooyu ciblé nañ bu baax kii nga xam ne mooy Jonathan David attaquant canadien bi nga xam ne mi ngi wane boppam foofee ci Lille ndax jàpp leen bu baax ci saison bi amal na 26 buts 9 passes décisives ci 47 matchs yi mu doxal kon attaquant bu xarañ la ci li muy amal waaye nag booy soxandikoo ci fi jaaxees li nga xam ne mooy koppar dañ ko estimé mi ngi tollal ci 40 millions d'euros. Dortmund jàpp nañ doomu néerlandais bi mooy Mads seen priorité absolue la nag ek jàpp leen bu baax dinañ ko waxtaanee bu ko defee kat Chelsea ma leen ko abalaat ek clause bi nga moom lañu xaatim nag bañ leen koy abal mi ngi tollal ci 35 millions de livres sterling. foofee ci Italie li ngeen mën a jàpp mooy que kat ci 37e zone bi doon nañ ko jeexal ci noonu Bologne ak Juve day tembo 3 buts partout match bu neex lool ek kon Bologne moom dafay qualifié ci li ngeen mooy Ligue des champions bi ek comme ni nga fësalee nag seen coach boobu di Thiago Motta Mohamed Jaloore yooyee buñ mayul moom mën a fa descendi waaye nag wóorul ndax club bi mooy Juventus nag ñu ngi ci suuf di waxtaan nag moom ek nag jàpp leen du moom dong kookee di Conte aussi bëgg nañ mu ñëw foofee ci club bu vieille dame bi waaye nag à 1% de chance nag mu doon seen coach buñ soxla ko ci calcio mercato ki gën a jege nag toog seen banc mooy Thiago Motta. et que ñu jeexale xibaar bi mooy que Barça est-ce que dañoo am ba recruter ki ngeen mooy Dion Lopy loolee lañ fasal waaye nag ginnaaw bañ leen relégué moom kat manqué wu de prétendant ndax club gi mooy Francfort aussi bëgg nañ ko dalal lool comme niñ ko fasalee ndax ba mu ne woon foofee ci Reims bëggoon nañ ko mu dem ci Almeria ñu koy topp kon ñu wàcc nag nekk jafe-jafe mën nga fa jëlee bu baax a baax kon loolee li muy firndeel mooy que Dion Lopy joueur bu xarañ la ci li muy amal waaye nag jàpp leen bu baax dañ leen mujj relégué ci li nga xam ne mooy Liga bi waaye taxul benn yoon xarañte fam kenn du ko nattale di ci dutee gaañ ma la fa xibaar ci leen jaajëfal ba beneen yoon sur les sports 221